jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo sur internet bi di 5M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek ndam lu rëy li nga xam ne kii di Seydina Ousmane Sonko daal dina koy amati foofu ca tribunal grande instance bu Dakar waral nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy élèves ya faree ci lycée bu Thiaroye ginnaaw bu ñu génnee 11h xumbaay bu métti rek lañ fa daal di nemmeeku mu mel ni sax jamono ji kii di Sénégal dafa daal di gagné lii di coupe du monde ndax ñëpp a kontaan rek ci dogal bi nga xamante ne moom moo tukkee ci tribunal grande instance bu Dakar ñoom ñëpp a kontaan di way Sonko nam nañ la Sonko yi ñaaboo bi nag ma ngay lëmbee bu baax boobulee école ni ki tey ji la xew foofa ca Caaroy ba tey rek bu ñu jógee ko foofu keneen ko amaat mbégte lool mooy Ousmane Sonko ci jëmmi boppam nag daal dinay fësal ay kàddu jàllale ko nag ci page Facebook am ne ne nag ma ngay sant yàlla bu baax nag di jaajëfal képp koo xamante ne rek ab sénégalais nga rawatina nag avocat mi nga xam ne def nañ liggéey bu am solo ci bile procès moom nag nee na ma ngi leen di jaajëfal bu baax di leen gërëm di leen sant ci jàppale bi nga xamante ne rek daal dinañ ko koy jàppale mu nekk remerciement yoo xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy fësal ci page Facebook am leen lu mu ca yokkaat nag nee na nag ma ngay rafetlu anam bi nga xamante ne rek moom la ko africain yeeg étranger yi daal di taxawoo mu yokku ci na ma ngay ñaan jàmm ci biir réew yàlla mi borom jàmm yal nañu yàlla defal jàmm di kàddu yi nga xamante ne kii di pro daal dina koy yëkkati ginnaaw ndam li nga xamante ne rek daal dina koy am daal di ci yokk focus 2024 du ñàkk dinañ ci xuusaniwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info